Leçon numéro 19. Masalikul Jinaan. Lakinama waaye ismatul anbiya'i ñoŋ gay sunu borom ñoŋal yonenti ya waajibatun aji war la bi aksil awliya'i loolu nag safaanab mbiri waliyu la ndax waliyu sunu borom moo leen di wattu waaye léeg-léeg mu bàyyi leen nattu leen doom aadama di leen teg ay jafe-jafe daldi leen di keriyel ci seen ak dund ay mitit ak i diis yàlla nattoo leen ko ñoom waliyu waaye bu dee yonent moom yàlla da ko ñoŋal ba dara lu bàyyi ko ci doom aadama du ko mën a lor du ko mën a yàqal haza jàppal lii nag maqaalu saydil muxtaari waxi saydil muxtaar la man ko bind fil kawkabil waqaadi ci téere ba ñuy wax kawkabil waqaad laatumaari benn werante newu ci wa in axastal wirda bu dee jàpp nga wird faltu bajjilil umurahoo del màggal mbiram wirdu wa nga ne fi ak yaa ngay def loola dey tanali dinga am xayral masaya ngën ji ay ngëneel amma lezi ndaal jaamab yàlla ba nga xam ne ankara ma ngay weddi maqaama wirdi maqaamam wird mustahsi'an ngir yejji bihi wird li kurahin ngir ak sip gok sip na ko wird weddi na ko wird wasdira ak xeeb gok xeeb na ko wird façon jahalatin boroom ak réer la kama nasal alamu nii la nekke ca yaxab mbindam aji xam ju siiw ja ibnu ata illahi ka ñuy wooye ibnu ata illahi ma nga bind wax jooju fi matnil ikam ca yaxab ikam man lam yudim neena képp koo xam ne saxoowul say an dara minal awraadi ca wirdiya mu dayyihal waxti mu bàyyi waxtu yay sanku noonu rek nokkeem yay génn di dem rek te gungeewu ko ay tuddi yàlla ala tamadi ci luy wéy di deme noonu cik neen falaalahoo kooku day du am yow ma yu jaaza bis ba nga xam ne ca la ñuy feye annaasu nit ña kooku du am ilaa xaraamun ndare musiba wajjawan ak njaqare wabbaasu aku ay fala yu xafifu umoral wirdi du oyofal mukk mbiri wird siwa asoodin ndare aji iñaan soo xillan tey boroom ak mbañeel ca waaju baax wa iqadin tey boroom ak soxot kooka rek mooy bañ wird fa kayfa yustaxaru ana nan lañ di xeebe ana naka lees di xeebe sikrullahi tudd yàlla rawaate na ngay xeeb ka nga xam ne adamahoo saxal na ak tudd yàlla fa kayfa yustaxaru Sëriñ Tuubaa nee na nan lees di xeebe alfata waaju baax ja nga xam ne
sikrullahi ak tudd yàlla adamahoo waaju baax ji saxal na ko bila tanaahi te amul fu mu ko yemale foo ko fekk baat baa ngay tudd yàlla lammiñ waa ngay tudd yàlla rawaate na yenti turu yàlla yi gën a màgg muy subhanallahi allahu akbar walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu ñeenti baat yi gënal yàlla ci lees di wax ana ku dëkke loolu ana nan nga koy xeebe Sëriñ Tuubaa nee na fa kullu man képp koo xam ne lam yata adab yaroowul zamana diirab jamono alla yedde yi sayxin ci loxoob ab sëriñ fal yalxaa xal set naa taseek mihana ay coonoy addina ak coonoy alaxira ndax li anna man naka képp koo xam ne adima ñàkk na sayxan ab sëriñab lislaam boo xam ne mursida aji jub la fa sayxoo ab sëriñam saytaane lay doon ay su xasada fu mu fi mën di jublu fa in kasilta bu dee tayyel nga an umuri wirdi ci mbiri wird fala tarum bul sakku mukk in karaha di ko jiima weddi lel eqadi ngir ak soxor fa in ajasta bu dee lott nga an wurodil mawridi ci dem rooti ca teeni yiw ya aw yiw muy turi yàlla ya fala taxoq bul gàllankoor min ahadin ci kenn aqi yow sa mbokk anhu ci mu dem rooti ca teeni yiw ya aw yiw muy turi yàlla waxlam na nga xam ne bi anna kasratal ujoori naka yool bu bare bari es jal ko yowmal xiyaam ab jaam moom ko moom yool ba bi qadril awraadi mang koy ame ci kemtalaayi wirdem yu bari maal hudóori ànd ak teewa xol gu mu ca teewal ab xolam ci tur yàlla ya fasloon lii ab dog la fii sikri ci tudd yàlla ama dawaamu sikri ndaal mbooleem saxoo di tudd turi yàlla ya yow jaab yàlla bi xamal ne fa huwa loolu akbaru moo gën a màgg min kulima ci lépp loo xam ne kaana nekk na al muridu taalibe ba yuksiru di ko jiima bari le lépp lu taalibe di jiima bari lante di ko jiima ëpplante ci ay turi yàlla Sëriñ Tuubaa nee na moo gën a màgg fa yàlla Sëriñ Tuubaa nee na xat xultu wax naa saalika loolu man Sëriñ Tuubaa bila israari te aw ma ci nëbbu wala ubali teyit faalewuma bisawil inkaari ca ñay waroom ak weddee wakulu man képp koo xam ne saala ni laaj nga ma lu tax ma wax loolu man Sëriñ Tuubaa fa lii ñeel na ma jawaab sa tontu nag ma nga ca alquran di wax yàlla moo la tontu ca saaru ankabot ca aya 45 ma nga nekk ca ankabot qabla wala tujaddiloo ahlal kitab lu jiitu ayayi wala tujaddiloo ahlal kitab ca ankabot nga ne lan la sunu borom wax foofa sunu borom dane attulu ma uhiya ilayka minal kitaabi yow yonent bi jàngal li ma la yónnee wax yu la ko ci téere bi muy jàngal Qur'an
wa aqimi salata nga boole ca di taxawal julli inna salata ndax naka julli tanaha daf lay tere maanaam daf lay bàyyiloo anil fahsaa'i ca mbooleem ñaaw téef ya wal munkari ak mbooleem yañu sib waaye nag na nga xam ne wala sikrullahi di tudd yàlla nag akbaru moo gën a mag te wallahu yàlla yaxlamu xam na maa tasnahoona li ngeen di jëf kon di fàttaliku yàlla di tudd yàlla moo gën a mag ci lépp lu nit di jëf akbaru boobu muy liif googu ñu maas aw yat ca kaw day réel akbar jooju muy song kon Sëriñ Tuubaa nee na lépp lu nit di def tudd yàlla ca gën a foor man ko seede dal lay joxoñ waxi yàlla fa ko yàlla wax ci alquran aya 45 suratu ankabut wa qultu wax naa man Sëriñ Tuubaa man taraka ku bàyyi sikrallahi tudd turu yàlla li sikri xayrihi di jéema tudd keneen kudut yàlla fa xumrun ab dof la leehi buy fo